daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bii di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi. dal leen ak jàmm mbokki internautes yi xibaari guddi gi ñu wax si ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ginnaaw conférence de presse boo xamante ni doon na ko amal tey jii moom di Barthélémy Dias nag yëkkati ay kàddu soññ ki nga xamante ni moo di président Macky Sall di wax ne leader yi wala candidat yi nga xamante ni fas yéene nañ bokk si élection yi ñu nekk ni ñu jëgmal na leen bàyyi képp koo xamante ni jox nañ la sa fichier de parrainage ñu bàyyi la nga daal di dem wuti li nga xamante ni moo di ay parrainage waaye waruñ laa jox sa fichier de parrainage ba noppi nag ñu lay tere naan la fii nga war a dem wala fële waroo faa dem booy dem di wuti ay parrainage ñu lay galgal bañ nga dem fa nga bëgg a jëm. la sa tegu tamit wax na ne ki nga xamante ni moo di président Macky Sall daal Amadou Ba mi nga xamante ni moom la fi bëgg a teg kooke daal mel na ni daal ab wujji sax lañ ko mën a waxee ndax nag nit moom mënoo koo takk ba noppi ab jigéen mënoo koo takk fase ko ba noppi jigéen googee di dem daal ne moom kat ab sama rakk laa fi bàyyi ndax loolu nee la xel mënu koo nangu ndax kon nee na Amadou Ba mi daal élection yi nga xamante ni moom lañ dëgmal daal dara du ko fi am. nee na tamit li nga xamante ni mooy rapportage élection moom bu ko fi kenn xalaat di ko fi wax ndax depuis ñu moom suñu bopp ba léegi daal élection mu ngi fi am te mosuñ fee rapporté benn kon nag mosuñoo dem ba fi nga xamante ni moo di si cappaandaw ga nag ñu naan dañ fi rapportage élection. waaye ñëw na tamit ci mbirum ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko nee na daal jaay doole képp lañ ko def xeex ko maanaam bañ ko jox li nga xamante ni mooy fichier de parrainage am bi waaye génne ko tamit si li nga xamante ni moo liste électorale yi waaye daal nee na daal xel mooy xeex waaye doole du xeex kàddu yooyu ku ko xam ne di ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias.